xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen bi di Buzz 221 HD kii di Cheikh Bara Ndiaye ci weekend bi ñu génn ginnaaw ba mu dawalee otoom ba buntu këram bëggoon koo dugal ci gaaraasam la jékki-jékki woon gisoon beneen oto bu daal di bàyyeekoo ci entreprise bi ñu dippee Bonkungu distribution di ak entreprise buy jëngu ci njaayum oto ci réewu Sénégal karoon oto bi nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye nekkoon daal di koy xamal que ne du dugg ci gaaraasam bi te day wàcc ci otom bi par la force daal di leen koy jébbal ndax oto boobee Cheikh Bara Ndiaye di dawal seen oto la te ku ko jaay da koo daal di sàcc coo loolee nu mu demee moom mooy que ne benn waay buy uyoo ci turu Moustapha Sall moom moo demoon ci entreprise bi ñu dippee Bonkungu distribution di ak entreprise bi nga xam ne day jaay oto daal di fay commandé ñaari oto yi nga xam ne ginnaaw bañ xaymaa seen njëkk benn bu nekk ci ñoom day jar 82 millions de francs CFA maanaam kon ñaari day daal di jar 164 millions de francs CFA ci li ni mel nag kookee di Moustapha Sall werantewul woon ci prix bi ndax dafa jëloon benn ordre de virement bu daal di toll ci 164 millions de francs CFA bu waroon na daal di bàyyeekoo ci banque bi ñu dippee BNDE daal di koy jébbal ki nga xam ne moom moo ko jaayoon oto bi te mu daal di nekk ci entreprise bi ñu dippee Bonkungu distribution ba noppi kookee di Moustapha Sall ci la ooyee ñaari chauffeur ngir ñooñee daal di ñëw daal di récupérer oto yi ci li ni mel nag ginnaaw ba kookee di Moustapha Sall ooyee ñaari chauffeur ngir ñu daal di récupérer oto yi gérant wu entreprise bi ñu dippee Bonkungu distribution dafa jëloon ñaari chauffeur yu distrait ngir ñu daal di topp oto yooyee daal di xam exactement fan la leen kookee di Moustapha Sall di yóbbu ngir bu fekkee ne sec bi nga xam ne moom lañ leen daal di dugal dafa am ay lënc-lënc ñu daal di xam fu ñuy fekk ci seen oto yi. waaye nag ginnaaw bañ demee ba ci yoon bi le chauffeur yi nga xam ne ñoom ñoo àndaloon nag kii di Moustapha Sall te mu jëndoon ñaari oto yi fexee ba daal di réeral ñi nga xam ne ñoom ñoo leen toppoon ba noppi daal di dem ak oto yi. ginnaaw li ni mel nag gérant entreprise bi ñu dippee Bonkungu distribution dafa toogoon lu tolloog ñaari bés te jotut virement bi nga xam ne moom la ko Moustapha Sall dugalaloon ci la tàmbalee di am ay doute jëmale ko ci ordre de virement boobee baax na wala déet ci la demee ci division des investigations criminelles bii di DIC daal di fay porter plainte jëmale ko ci coow loolee. ci naka noonee nag ginnaaw bañ signalé ñaari oto yooyee ci biir division des investigations criminelles bii di DIC benn oto bi ñoo ngi ko daal di njëkk a nemmeeku ca Kër Massar benn agent ginnaaw ba mu nemmeekoo oto boobee waa DIC dañoo amoon akub intervention daal di vérifier oto boobee mu daal di méngoog oto bi nga xam ne moom la waa Bonkungu distribution jaayoon kii di Moustapha Sall ci lañ daal di xamalee ki nga xam ne moom moo ko doon dawal que ne oto boobee en réalité oto la boo xam ne ku ko jënd fayagul oto bi ci lañ jëlee oto boobee tamit daal di koy nangu ci chauffeur bi nga xam ne moom moo ko doon dawal ba noppi daal di koy delloowaat waa Bonkungu distribution. ginnaaw loolee ci ay semaine ci kanam la benn agent repéré waat beneen oto bi nga xam ne waa Bonkungu distribution ñoom ñoo ko daal di moom ci circulation bi ci naka noonu la agent boobee jëlee ay responsabilités am daal di arrêté ki nga xam ne moom moo doon dawal oto bi waaye nag lu ko daal di bett moom mooy que ne kum daal di fekk mu doon dawal oto bi du kenn ku dut kii di Cheikh Bara Ndiaye di akub député bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal. ci ni mel la ko agent boobee daal di koy xamal que ne oto bu muy dawal oto la boo xam ne dañoo daal di njort que ne dañ koo daal di sàcc ba noppi daal di jël contagam ngir bu ko yoonu réewu Sénégal soxlaa ci li ni mel nag kii di Cheikh Bara Ndiaye jëloon na contagam daal di koy jox agent boobee ba noppi daal di koy xamal que ne oto bu muy dawal en réalité kii di uyoo ci turu Moustapha Sall moom moo ko jaayee lu tolloog 90 millions de francs CFA te ne daal di nay fay oto boobee ba noppi. ci ginnaaw loolee nag buñ sukkandikoo ci xibaar yi ñu daal di jot kii di Cheikh Bara Ndiaye ci coowal oto boobee dañ ko cee convoqué ba sonn ci biir division des investigations criminelles bii di DIC ngir mu ñëw daal di layoog yoonu réewu Sénégal waaye kii di Cheikh Bara Ndiaye musta ñëw benn yoon daal di uyu ci benn convocation
buñ ko jébbaloon jëmale ko ci oto boobee. li ni mel nag ginnaaw ba ko waa Bongounou distribution di entreprise bi nga xam ne ñoom ñoo daal di moom oto boobee en réalité ginnaaw ba njëgee li ni mel dañoo daal di wax que ne sëgëm waa division des investigations criminelles bii di DIC jëluñ seeni responsabilité ndax kii di Cheikh Bara Ndiaye convoqué nañ ko ba sonn mu bañ a ñëw daal di uyu ci oto boobee ñoom si seen wàllu bopp dinañ dem daal di fajal seen bopp mbir yi. si naka noonu la waa entreprise bi ñu dippee Bongounou distribution toppee en filature oto bi nga xam ne moom la Cheikh Bara Ndiaye di daal di dawal loolee nag moom moo sabab kii di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw ba mu dawalee oto boobee ba buntu garage am bu woon faa daal di dugal otom bi si la waa oto Bongounou distribution ñëwee gaare woon ci kanamu otom bi ba noppi daal di koy wax que ne par la force dooley mbaam dina leen daal di joxal oto bi nga xam ne kii di Moustapha Sall da koo daal di jëndee seen entreprise bi te ba gannaaw suba ñoom jotaguñ xaalis bi nga xam ne moom la ko daal di jëndee. si li ni mel nag gannaaw ba Cheikh Bara Ndiaye di daan naxanteeg ñi nga xam ne ñoom ñoo ko karoon ci buntu këram gi si la ko taalibe yi nga xam ne dañuy daal di nekk ci këram déggee daal di bàyyeekoo ci kaw daal di wàcc ci suuf ba noppi daal di xamal ñi nga xam ne ñoom ñoo bàyyeekoo woon ci entreprise bi ñu dippee Bongounou distribution que ne seen sëriñ bii di Cheikh Bara Ndiaye du leen jox tey du leen jox suba oto boobee nga xam ne kii di Moustapha Sall moom moo ko daal di jaay daal di ko koy jaay lu tolloog 90 millions de francs CFA. li ni mel nag juróon na foofee ay jàppal bàyyi yu jaaroon ci diggante taalibe Cheikh Bara Ndiaye yi ak ñooñee bàyyi ko woon ci entreprise bi ñu dippee Bongounou distribution waaye nag waa entreprise bi ñu dippee Bongounou distribution mujj woon nañu daal di jugee ci buntu kër kookee di Cheikh Bara Ndiaye ginnaaw bañ tàmbalee di gis que ne taalibe mi dañoo tàmbale woon di yokk bu baax a baax ci cooloolee nag waa Bongounou distribution instant bi nii dañ cee mer ba futu ndax ñoom dañoo daal di jàpp que ne DIC amalul liggéeyam ndax boo amaloon liggéeyam comme ni mu waree kii di Cheikh Bara Ndiaye ku mu neex ko ku mu naxari ko dañuy daal di nangu oto boobee nga xam ne moo ngi ko yore actuellement à sa disposition ndax ñoom ne daal dinañ yone preuve yi que ne kii di Moustapha Sall mi nga xam ne moom moo jëndee woon oto yooyu ci biir entreprise bi kookee versé wu leen 0 franc dafa leen a daal di remettre rek benn ordre de virement waaye en réalité xaalis bi nga xam ne daa daal di toll ci 164 millions de francs CFA ñoom ci xaalis boobee jotuñu ci sax 1 franc li ni mel nag moom moo sabab ñu daal di wax que ne yoonu réewu Sénégal tëddeewut njaaxaanaay jëmale ko seen mbir moomee ndax dañuy làq kii di Cheikh Bara Ndiaye ndax ñoom ne bu nekkoon beneen personnalité kon kii di Cheikh Bara Ndiaye dinañ daal di nangu otom boobee par la force waaye ñoom ne nag lu kookee daal di féetewoo ci parti bi di Pastef nekk parti au pouvoir moom moo sabab waa DIC di ko bàyyi muy amal lu ko neex. xibaar yu wér te wóor ca tàng tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo